jug di sant ki may salaam te mooy rabbana buur bi tuddu salaam dama jug di sant ki may salaam te mooy rabbana buur bi tuddu salaam allahu di buur yàlla mi doon salaam ki jox xayru xalqihi salaatu salaam dagaan na salaatu dagaan na salaam mu jox ngeen gi yónneen alayhi salaam ku gëm yàlla gëm sang bi am salaam ca buur yàlla buur bay turam di salaam yónneen moom la buur yàlla may luy salaam moo doon yërmande may nu jàmm ak salaam ay allahu ya rabbi habli salaam borom yërmande may nu jàmm ak salaam ay allahu ya rabbi habli salaam borom yërmande may nu jàmm ak salaam da'awtuka al-yawma salatan bi waaw man de xool naa fii ba sonn gisuma kenn ku ma sarax ganaar gi. man. waaw yow kay laa woo. sama doom. waaw papa ji. naka coono yi. sant. alhamdulilah. man de dañ maa waxoon ne koo génnee koo njëkk a dajeel rek nga sarax ba ganaar gi. te sarax ko kanaara gi. waaw. ah man de sama doom man loo ma yéenee sarax. man de laa mel ba nga ma yéenee sarax. déedéet papa ji demee wul noonu sax damaa génn rek dajeeg yow moo tax ma bëggoon la kaa jox. ah déedéet man nag nekkul lu waay jëpp rek sarax ma ko déedéet. dangaa bañ a dem papa ji sa jël. waa indi rek xanaa bu ma dajee kenn ma saraxel la ko. ah wala ko saraxel li xanaa li nga ko ñaan lépp diis na de xuma yan problème nga am nag. mun nanguwut a yëngatu sax. Bébé Thiat yaa ngi toog. maa ngi toog waaw. man maa ngi woon ci biir dallu sax. waaw loolu la kay. demoon fenn saa ngi nii kon. waaw déedéet maa ngi woon si biir. ah yaa ngi woon ci biir. waaw sa papa moom ba muy dem lan la la wax. sa papa waxuma dara. ah yow sa papa ñu war a préparer ndogu koor gi tàngaay bi mën a waxu la dara. sa papa ñu xam nga ji. ah loolu moom xalaat la. duggan ci yow sama papa. ah xam nga koor gi moom fukki fan yu njëkk yi kumte la. fukki fan yi ci topp kumte la. te yeneen fukki fan yi tay la. moom maa ngi ko waxoon démb nee naa ko suba la kii bi. nga jóg di fas yéene lijjanti ba nga sama papa boo ko yaakaaree. ah xanaa kon ma dem ci sa tante Mané. asalaamaaleykum. may leeral la góor génn na góor dugg. nee naa leen su ma ñëwee dara du yomb. tey ndog li lay neex. laa ilaha illallah Bébé Thiat. soxna Ndeye Fatou. awo. ah Bébé Thiat sa papa ñëw na xool ko. Bébé Thiat yow yaa tax muy kër di ndërti ndërtee ka duggi ay reega. ah kon nee na sa papa ñëw na sa lim la indil na sa papa rek indil na la. waaw nee naa leen góor génn góor dugg si waat def yëfi góor kinaara Bébé Thiat tey moom da ngay noppal si yaay dugg ci waat yaa ngay togg. man togguma de ginaar gi nga xam ne dafa saltan tuuti ba rek kenn xamul lu foo jëlee li man de togguma. li da ngaa xam. yow tam sa papa mi ngi bëgg lu la neex fajar la xëy dem lijjanti ko ak jamono yaa yow yaay xam nga ne lii baaxul yow yàq. da ngaa xam kinaar gi ñaata laa ko yow jëndee. sa palaat papa nag itam nag jëlee rek nga defal ko comme ni ko ko daan defal. ginaar gi baaxul. ceebu kanaara laa bëgg nga togg moom kinaar gi 12500 laa ko jëndee. 1500. 12500. maa ngi jox ko. dafa seer de yow. waaye en tout cas ndox naa dugg si waaj togguma ginaar gi. xaaral bi ma ne bi ma ko yoree ku ma dayal mu naa ma kinaar gi jaay ma ko damaa bañ fayal nañu ci 20000 jaay ma ko jaay ma ko maa ngi la koy yóbbu Bébé Thiat. jëlal nag rek yow xam nga sa yaay papa demal nga toggal ko palaat man moom tey sa papa noppal na ma waañ dugguma ci demal xool waaw dama ci waañoo nga indil ma paaka ma lottal ko léegi. réew fi ki daal rek bu giiree li baaxul doo ko fi ray de doo ko fi ray dañuy indi feebar li gën a xamul foo ko li yu doo xam lii daa baax nijaay defaral sa ginaar moom dina ko togg. lii dafa lott rek naaj yoo ko jàpp. lii baaxul li yow xam nga yoo xam ne lii xam nga nag ginaar gi baax waaw yaa jëmale ma léegi ginaar gi kon nii nag ginaar gi sax ñun doog suñu togg doog yàlla mu sedd samay loxo sax
jugal nga indi ma paak ma lottal ko. lu xam nga ne lii baaxul man xam nga ne lii man toggu ma ko te kenn du ko lekk ci kër gi wax naa ginaar gi ëppoo ko. ginaar di ko indi bébé yaa xam nga ay moom ginaar dàq jàpp la bëgg mu mën la kaa toog déglu ma rek di jaay xam naa ji koy bébé caat su ma ci àddoo du ko toog moo tax dugg ma mais xam nga ni yow ginaar waru ko na gën a bébé caat moom jaay di ko indi nag yooyu tam nag waale yow xam nga nooy def ah préparé nga dem ci boutique ba lijjanti li koy ndugg lépp boo ñëwee nga jox bébé caat mu toog. waaw yow nijaay la yow tam nag nijaay ginaar ak lay daaneel di laa ilaha illallah doo raw de jugal dem ci li ma la yor dem. waaw baax na xaaral ma dem def sa ndigal waaye nag moom mën naa loolu moom doy na waar wala jàppee bala yow tey doo mucc ci man. ginaara ni laa lay tëre xaama caaf la yaa